give my heart to you and make your dreams come true. Never make your heart to lose. Oh no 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 no. Thank you.
تفوجو خونو السميات مي سوبا كتي أبنغو يولينغا نيكو يولايدو تفوجو خونو السميات مي سوبا كتي أبنغو And love, I will give my heart to you And make your dreams come true Never make your heart to lose Oh no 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 Love, I will give my heart to you And make your dreams come true Never make your heart to lose Oh no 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 Yeah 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 donc li ñu mënta wax mo lénal la leen di ñaagé ñu ku ci wax la wax bi ñu muy waré ko comporté wu kër bi mu waré dem lu mu war doxale kër bi mu waré dem nan la war def pour que ñu am mu nekk royu kay ñewu wala ci bir geey ko ñaan mais fofu mu jëm fi nga dem kër way fi nga jogé kër gis nga fi exemple extraordinaire nga amul ko gëna metti bamba amul ko gëna metti wa geey kunda amul ko gëna complexe goru geey kunda mo am yi nga xamné ñi ngi tok fi mu sara kay ak sa mag yi dem fofu woné ko seen biir kër ko ku nekk ci ñom muy dund sey bor ku nekk ci ñom muy ngi muy li nga xamné tay musu tok man lay sama lox donc tay amul leneen lañu mëna wax dudul neela bo dem ñu mu am nga fa boro bu febar am nga fa boro bu jigen tam ñu fa am nga fa ay beau frère am nga fa ay wuju feccor am nga lepp li nga xamé mën na rendre sa vie formidable xam nga lutax parce que ben émission nga am ñu nga xamé mom la jakk ébi sa gée suñu papa mais la soxé da ngay jël ñëpp def ko ben bu ko ci poos xam nga nata moy nga nang nga mu ta nga dégg ni gëp li nga xamé mom la nit ko wara mëna am ci expérience ci biir sëñ am nga mais nak doy na ndax jaar na aussi kenn lu wax tey loolu mu mu nekk su doyoo di nga fi toogaa tey doon saa wa dëkk sama ngeen bu xam ni leen bay ngeen ko loolu su ngeen bu wax su demee ñu nga jàppee sa yaay respecté ko ñu nga respecté sa yaay ñu nga respecté sa pap ku la jur ñu nga respecté sa pap di jël loolu soo ko defee yaakaar na loolu am problème mais soo duggee ci sëy nga bëgg a xool ñu ngay waxal ak ñu nga di waxal tey boobu jaar comme ci bunu ko da ngay jël ñëpp mbole ko sa kër def sa kër yaa dem yaa bàyyi sa kër dem kon yaa war a mun loolu doomu moo fi sës mun na sës añu na sax mun def mun mun rek moo fi nekk ñun muy sa da ngay dem sa bureau sax sa patron wax la loolu lu la neexul nga xam ne moo lay fay nga muñ surtout koo xam ne da ngaa signé ba ak balaa ak na du jeex da ngay ne fii dee moo fi jëm dee moo fi jëm parce que kenn ñaarul yàlla nga dem say day ñu leen ah suba de am na programme bu ko kenn ñaarul yàlla dañuy ñaan yàlla soo demee say ñu leen ah lu de moo suul jëkkër moo lu de moo suul jëkkër waaw loolu la ñun loolu la ñu xam sa waa kër sa yaay loolu la ñu xam te yaakaar li war a doon exemple si yow war a doon expérience si yow nga bu sa premier mariage soo ko leen ñu nga nekkal fii c' est sa ñaari frère ñoo fi nekk am sa ñu jabar loolu yëpp ay leçon ay leçon la war a doon si yow da nga war a tiire ay leçon
alhamdulillah borom ko demé ñu ngor borom da la ko ñëpp ko ñu ko mo ma respecté man do respecté ci do respecté sam mo ma respecté ce frère bi dëgg yi da bañu jëf en ba ba Tu as vraiment une centaine d'exemples pour vraiment tirer des enseignements, de tirer des leçons. Et pour le coup, je ne sais pas si je suis en train de faire des leçons. Pour que je puisse vous tirer des leçons, je vais vous dire mais prêtez attention, vous avez été absent. Si vous avez dit que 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 peut-être de beaucoup moins de donc moi d'ailleurs quelque part de même si bien que d'ailleurs d'ailleurs tout secret en fait à mon dernier l'unité secret l'unité on est pour que souvenir de vie de serre si car on y a là à quel moment pour les mamies ni quoi ne nous suivra que vie à vie à vie j'aimerais car des gens j'aimerais que nous voyions nous nous qui les pas nous nous de plus jamais. Mais peut-être que l'année dernière, parce que les gens qui sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Montagne. Parce que vous avez fait un travail sur la maison. Pour que le monde soit le monde. Vous avez fait un travail. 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 Vous avez ndax bu dañu wax ni nek bu soppé ko peut être fumu dem dafa am lu ko taxa soppi mais bu nang ko la soppi bu nang mu ko la sét bu ñëne ndox geet ak ndox def lepp ndox la lepp ndox waye lu koy wutélé moy lan bu ci bu ba nga xam bi sax na xolam bi sax na ma da lo ko bëgg boko toji do am lu muy faaw lu dëj kon nak li ñuy def jamm diko ñaanal jamm té nga def jamm ci jamm buñ la sant ak buñ la sas sax la day def ni de man la man dina am mbek da ngay na ma seen drak ji mu ngi jeffe duñ ci wax mais dina am lu mu metti ci kaw bu ma deggé ni jeffe na duñ ko sant boba dina la fa fekk bu ki bu xati loxo bi man dina xati loxo bi dañ jël ni ande ma xati ndax waxon nañ la ko ko nga bañ ci fum man wolu na ko deug yalla di rafet lu wax deug yalla bokk ci tam yeb seen di rafet ñor ba xamna ni mom seen ni dañ tegg commencé len dajal legui legui mom mom moko la poj lol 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 moko la poj de ha moko la poj lol préparer na parce que ay cherché nak ay nak ñow da la mo wor la xaw na di rof rosa commencé len dajal ñett dem ya dem ngeen am donc la am jamm problème ngi yalla ñu ko lu toy am ñaanal adamu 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 di xamal lu seen bu mu jëm na duñu leen jox ni wax dëgg yalla mais bu doon ballon test la neex na jouer grand camp bu doon ballon test la moy ballon bu ndaw neex na jouer grand camp bu doon ballon bu mag la tam neex na jouer petit camp té bu ñuy rafet ndox dañuy rafet ndox ci bu su dañuy rafet ndox ci loy seen ak loy doy xaaral li xaaralu ko won nañu li nga xamantene moy rafetal suñu ñun mo ñu may rafet ndox bobu te ko sante yalla sante yalla yalla ñu yalla may dam ci yalla nako yalla may ci nam ci bëssum bu mu dem yalla fekk dam bu la gale yalla nako yalla mu soori du koy téré la defa tek ci yoon koy téré tek ci yoon bu barke ci yalla ak barke ay waaji no donc loolu la amu ñu moy wax na loolu la ne me wara fa bi ya fo ya be ñaare to ñaa me wala fo aga no ko ya bu no ba te ndro ngi ya no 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 ko ñaa ko na ya nek ka bu ka ja ko ñaa ya ne ha son di no no ape ñaa ñaa ko na
anyanda ka fo mol mun naga ala ke mala karo wo mom ya stingel ya sata anyanda ka fo bolum do nya ya la de kon ne yo te ko bambara mo la ni e bambara la ben ni gel la ni xam ni ko ta bu moy ci da de di gel da fa la finalite ga ni se ben ko te ni mo do ni te c'est dingue tout ben la finalite donc là mon se ben objectif la du du slow mo do ni te ki ba Nous sommes tous les deux.
لكن أنا أقول لك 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 أنا أقول ل
Thank you.
ادي ندوخ sante yalla bu baakha baax ñu ñaan yalla sama ko ci tepp ko mu jëm yalla ko ñu ci tam salaam yi fi way tam yalla ci jamm sax ci ko ñaanal yalla ci ko ñaanal ma ko ñu ko tepp te sey ka tepp do jamm program olof ne sey li sey dañ ci djublu moy ngay sey soukat buñ ko defé ci ndox wala ci café namuy def day sey be do do ko gis djel nan rek nga bolé wala bolé tour do ko moy sey mom la gey don wax bo demé seyal buñ la doré seyal buñ la xassé seyal buñ la mëna def dal seyal sey dal da nga dem sey pour sey waye ne pour dem essayer dem xoli dal nañ ci yalla musal bo de dama waxale lolu dafa bari de ño xamne bu ñuy dem di sey dañuy dem pour seyti su noye nepp amul ben jafé ñu tok su amé yenen lu dul lolu musal se ci ko té xam nga né adina mom biñ ko moñé moy té day né té kay na xal amna ko nak ko doon wax fofu rek lay tédjé gis nga sey ku gor ki ñiko fi nekkal nañ ko né gor gu yor jabar dal day nango joxé tay muñ tay balé nango joxé tay muñ tay balé lolu dé gor la war mais jigen nit la ko war moy borom kërëm bu amé jox ko mu ne ko jara jëf sukkan ko bu amul ba jox ko wala mu la jox ko mu santé ko gëna contane xamné joxon na ma dem té a suba yi tamen man na am dana ma jox jigen yi tamen fofu la wara taxaw waye buma laaje ñu jox ma rek ma contane nangam nangam buma laaje jox ñu ma rek may fuñ suñi loolu itamel du non ki nga xamne bu xeye dem doxi li moy xalaat yep moy lu mu am pour indi jox la xam nga ne bu la joxul da am te joxon na la dem kon bu la joxe sante ko gërem ko tacc ko bu la joxul sante ko gërem ko tacc ko xamne joxon na la dem ci suba amal na dem la jox jigen yi ti war na bay lool li ci top moy yow mi di sey kilifa mbab lool la doon mujjale doomu bu sey bo demé fofu ngay sey ak jigen yep nak ki ak jigen bu sey jigen bu dem dug dem ci neeku gors sey fa ñaari saaku nga fay fek saaku bi lem mo ci nek bi kané mo ci nek ñu sap ko fofu nga ñew janok ñom bo ci lek nak sa doom bu ñewé lek ba ca dess nga deng ngeen limo ñaari saaku saaku kaane saaku lem ñu taajal la ko bo ci lek sa doom bu ñewé lek ba ca dess bo ñewé segg ci saaku kaane bi kaane neexu la lek di lek rek bi muñ rek ba mu jeex tak kaane amatu fi doom ñew na lu fi dess lem nga tak mom lek lem bi bo ñewé ne nak kaane neexul duma ko laal duma ko joge segg ci lem bi di lek di naan mu neex lool bellem bi jeex tak dara dessatu ci kaane be bi dess sa doom bu ñewé ngeen bako ko lek loolu moy jafé jafé legi nak yaay seet ban nga bëgg sa doom lek bu dé lem bi nga yéene sa doom gawantu lek kaane bi mu jeex ga tak mom ngeen lek lem bi su fu dañ kaane nga bëgg mu lek ya xam ya ka na nak ken yéene mu doom mu lek kaane ko fu dé lay tay ci wax
bo demé dal na nga bañ xel ni li ma la wax gogo waaw sey neexul mais jamu yalla la sey jamu yalla la li neex ci sey wer la ak ñaari wer bu jéré rek li ci dess muñ la ak gor ak goré ak ligéyal sey doom muñ ak goré ak ligéyal sa doom moy sey sey dur nos ak jamu yalla la ak wut barké do assalam Hala mandu